الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Kër TV mbokk yi ci ànd ak ñun ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen gërëm di leen ziare di leen dalal jàmm ci le grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul xibaar yi ñu ko jagleel fii ci Kër TV ak mboolem partenariat yi ñu àndal ci liggéey bi mbokk yi bokk na ci li ci gën a fës muy xibaaru grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ngeen di gis ni Serigne Dame ñi nga xamante ni moo yor communication bi jëm ci grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul dina ànd ak moom waxtaan ak moom lu jëm ci li nga xamante ni moo di conférence de presse bi ñu génnee nit ki samedi ji ñu génn ak fi nga xamante ni fépp foofu la grand prix Cheikh Ahmadou Bamba war a tegu ci mbirum communication Serigne Dame sax mooy nekk gànnu xibaar yi Serigne Dame ñu ngi waaw sëñ Modou ñu lay fay. jërëjëf Serigne Dame Niang kon ñu ñëw dinañ ñëw ci ni mu gën a yaatoo bokk na ci tamit li nga xam ne moo di plan d'action bu bees bi reportage bi ñu ko jagleel mu jëm ci grand prix Cheikh Ahmadou Bamba lu jëm ci 114 murid yoo xamante ni grand prix dañ leen soxla loolu dinañ ci ñëw ci ni mu gën a yaatoo waaye tamit lépp lu nga xamante ni gis nañ ko ci organisation ci grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul moo xam lu jëm ci conférence de presse bi ñu génn ak li nga xamante ni moom la ci ñëpp taxawe woon Serigne Djily Abdou Khadir Niang dana ko teewlu ci biir conférence de presse boobu waaye kii di Serigne Moustapha Gueye tamit waxtaan am solo ba nga xam ne defal na ko fële ca Daaru Minam Daaru Marnaan kër Serigne Touba gi mu jëm ci fan la ñuy jaaree ba mën a dugg ci li nga xamante ni moom moo di biir grand prix Cheikh Ahmadou Bamba maanaam ku nekk candidat fan ngay jaar li naan istimaaraan ñu naan ko fii si bi nga xamante ni moom ngay jëfandikoo loolu danañ ci ñëw ci dëgg mu gën a yaatoo ak daara yi nga xamante ni yëpp posé nañ fi li nga xamante ni moo di fii si ak lu jëm ci wàllum inscription yi naka lay demee mbokk yi li moo gën a fës ci xibaar yi nga jagleel le grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul ñu ñëw ci yaatal ak faram fàcce gi. bismillahi rahmani rahim. comme ni ñu leen ko waxee le grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul def na jéego bu njëkk muy conférence de presse bi nga xamante ni lancé nañ ko ndiki gaaw ak ñu passé ñu ngi ko gisee ci média yu bari rawatina TFM bi nga xam ne dana ko def en direct Serigne Dame sax moo yor li nga xam ne moo di communication bu grand prix Cheikh Ahmadou Bamba moo la ñu am ci plateau bi Serigne Dame ni ñu ko waxee sànq ginnaaw ba nga nuyuwaatee laaj bu njëkk bi rek mooy ban bilan ngay def ci li nga xamante ni moo di conférence de presse bi nga xamante ni grand prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul amal na ko ndiki gaaw gi ñu génn. waaw sëñ Modou ñu ngi lay delloo Kër Ñeen TV yëpp di leen sargal ci bis bu tedd bi tey di ñaareelu fan Rajab di ci siyaare mbokk di leen mbokk tedd bi yëpp rawatina mbokk yi waa kër Cheikh Ahmadou Fadel Mbacké radiyallahu anhu waaw di wax ne bilan bi nga xamante ni mën nañ ko tiire ci suñu lancement bi ñu doon amal samedi bi weesu di le 29 janvier 2022 muy premier lancement bu première édition bi grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul sallallahu alayhi wa sallam bilan la boo xam ne bilan bu satisfaisant am nañ ci lu kawe sax suñu jot ndax yëgle la ñu def loo ndax man umpale woon ñu ko waxee maay responsable communication bi umpale woon ñu ngi ci doon góorgóorlu di ko amal di ko jéem a tasaare waaye keroog bis bi nga xamante ne ci lañu am ndaje mi am nañ ci lu kawe suñu jot ndax li ko assisté ci média bari na ci ay chaîne YouTube ak suñu partenaire bi nga xam ne mooy ëpp doole tey muy groupe Futurs Médias di TFM ñoom itam defoon nañ ko en direct siiwal ko ci àdduna bépp bañ seetaan ko ci fu waaye mën a nekk ci àdduna loolu bokk na ci li nga xam ne mandarga la ci ne am nañ ci satisfaction. muy lu raar ci Sénégal conférence de presse politiciens rek la ñuy faral di gis ñuy def seen ay en direct conférence de presse nan ñu fexe ba TFM accepté pour defal leen en direct conférence de presse boobu. waaw ñoom xam nga li ci jiitu mooy ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ muy li ko dalee ci seen kilifa di président Youssou ba ci njagandoo mi nga xam ne moom lañ rencontré ko moom taalibe Sëriñ Bassirou Sëriñ Abdou Khadre di suñu collègue di suñu wallare di nit ku baax di ko bëgg Sëriñ Tuubaa di ko bëgg sagu yoon mooy tey am lu ma ci bett loolu muy bëgg alxuraan ndax mel na ne ku sawar ci concours yooyu ndax umpale woon ne am na concours bu ñu doon defal waa Sénégal man bokk na ci ñi ci jàpp ci sama dégg-dégg waaye bii moom laa gën a amee gis-gis ne ku bëgg yoon wi la ku bëgg alxuraan ndax yow xam nga li ci am direct xam nga li ci publicité
lépp mu gàddal ñu ko te laataa bis bi fukki fan yoo xam ne bis bu set dana ko teg ñetti yoon ngir siiwal ko loolu di mbégte moo xam ne am nañ ko ci ñoom ak satisfaction am nañ ko ci ñoom waaye duñ ko rëccu ndax alxuraan la ñuy liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéeyal te ñooñu doo dégg kenn di liggéeyal te muy dëgg ci yow te doo am lu mu bëgg ak doo te lii ñu yore muy organe de presse wala lu waaye mën a yor di ci liggéey ca nga mën a def lu baax ca nga mën a defal sa tey ak sa ëllëg ñun nag tànk yooyu lañ taxaw muy lu am solo ñu fàttali ñu en direct bi fii ci Touba lañ ko doon defee ndaxte conférence presse bi nga amee ci Daaru Marnaan kër Sëriñ Tuubaa gi nekk ci Daaru Marnaan sëñ Dame wax nga ko sànq liggéey bu am solo boo xam ne TFM def nañ ko waaye du TFM doon am na yeneen groupe de presse yoo xamante ni tamit am ngeen ay contact ak ñoom lu ci demee ni te ITV ak yeneen site internet yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ñooñu seen liggéey taxawaay bi ñu demee woon ci biir organisation bi. waaw dëgg la sëñ Modou ndax ñoom ñëpp it ñu ngi leen di sant di leen gërëm xaj na da nga seeti TFM jëf ju rafet yi njëf bi nga xam ne ñëpp a ngi koy wax ak di leen ci gërëm rek nga laaj ko directement waaye d'une manière générale yi ñëpp lañ gërëm ci yow mi ak sa naataango yi nga xam ne ñëpp am seen voix ñoom am nañ ay seen YouTube yoo xam ne ñoom ñëpp participé nañ ba ci RFM ñëw na rajo bi ak ITV googu ngay wax ak seen rajo seen rajo i rajo Lamp Fall ñoom ñëpp ñëwoon nañ ci jotaay ba xaj ne daal ni kii li mu ci def da cee def lu ëpp rek li ci ñuy def ndax ànd rek dafa yombul ci moment boobu te ni nga ko waxee politiciens yi lañ daan gis ñu koy def tey moom mu bàyyi fi politiciens yi ñëw ci ñun def ko ngir alxuraan def ko ngir Sëñ Tuubaa moo waral ñu tuddee waaye yéen ñëpp sant nañ leen gërëm leen ndax ku ci nekk ci yéen xam na taxawaay bu rafet liggéey ci liggéey bu rafet yow itam particulièrement ma di la gërëm li nga nekk nag sama jaam taxul ma di la ko wax xam naa ne sa solo bëriwul waaye jàmbaar nga ndax ku ne gis na sa taxawaay ci depuis nga taxawal Kër Gningue TV ba nag di góorgóorlu ci lu jëmale organe bi kanam ñu itam ñu war na ci jàppale ndax suñu yëfi bopp la ñoo ko moom ñu ngi la ci encouragé di sant mboolem ñi fa teewoon ñoom ñëpp nag kenn ku nekk ñu ngi koy sant ñoom tey lu Fall yow naa tudd woon gis nga taxawaay bi am oustaz tey bu ITV moom ku jàmbaar la ñu ngi koy sant aussi di ko gërëm di sant daal yéen ñëpp daal di leen sant di leen gërëm di sant sëñ Moustapha Diakhaté ak sëñ Makhtar Seck mi ma boole nga xam ne tey moom laa toftal ci sama bopp ci wàllu communication lépp tout ce qui est technique da ci liggéey ak man di ma ci xelal di ma ci jàpp sëñ Makhtar Diakhaté bu Touba yëgle am na solo trop ñu fàttali TFM sax ñoo interrompre seen ay programme parce que ñu ngi woon ci kan bi pour def conférence presse bi en direct sëñ Dame ñu ñëw ci wàllum kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu Mouride wala ñu nekk ci réewum Sénégal d'une manière générale ndax am nga yenn kuréel yoo xam ne ñoo rejoindre leen ci li nga xam ne moo di la Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba. waaw am na ndax boo xoolee di sant nag suñu ébi moom Serigne Fall mi nga xam ne responsable moral bu Touba ca kanam ñoom itam organisation la ndax kenn impliqué wul si liggéey bu rafet bi ñu liggéey Touba ñoom itam rejoindre nañu ci ñoo di ñu jàppale ñu waa Touba ca kanam ñu ngi xool sax nit ñi ci accompagner ba xam dañuy jël prix wala déet waaye daal dugal nañ ci seen loxo ak seen kàddu ak seen lépp ci liggéey bokk nañ ñu njëkk a yëkkati alal mu def ci moom suñu ébi ñu koy sant di ko gërëm te xam ne def na la ko war liggéeyal na maam noonu foofu lañ ko séntu ak it am na ñeneen ñoo xam ne tey ku mel ne OFOR seen directeur général dafa koy liggéey ñu koy sant de passage ak ku ñuy wax Kibiri Touré moom mooy directeur général bu Sénélec ñun ñëpp bu saxaar bi ñu ngi waxee train express TER bi waa TER bi directeur général bu Séménifer mooy Kibiri Touré loolu ñoom ñu si surtout ancien ministre de l'environnement mooy itam moo koy sant bu baax di ko gërëm sama xarit la nee nañ ñu bind ko mu ñëw bokk ci partenariat yi jàppale ñu ci ndax mooy itam day ko bëgg réew di ko bëgg Sénégal di ko bëgg Sëñ Touba di suñu xarit loolu nag di ko bëgg lu baax soxna suñu sale macha allah mu am solo bu baax kon ñu jàpp ni am na ay avancement yu bu baax a baax ci lu jëm ci wàllu partenariat ak yenn kuréel yi kon sëñ Dame ñu wax ci li nga xamante ne mooy yenn kilifa yi parce que seen rajo keroog gis nañ fa Serigne Djili moom Serigne Saliou ak délégation bi nga xamante ne Serigne Bass Serigne Abdou moom Serigne Abdou Khadir porte-parole yónnee na ko mooy imaamu Jumaay Touba ak Serigne Abdou Samad délégation bu mu yónn sans fàtte yi nga xamante ne mooy délégation bu Touba ci kanam ndax am na yeneen kilifa yoo xam si ñu ngi leen fekk ci wàcc biir organisation bi ngir mën a ànd ak liggéey bi. waaw loolu boo ko gisee da lay jox solo si nga xam ne prix bi am na ko ak solo gëdd gi nga xam ne njabootu Sëñ Tuubaa jox nañu ko Sëñ Tuubaa ba tax na lu ñu tuddee Sëñ Tuubaa ñun ñëpp ñu mobilisé wu ñëw jàpp ci rawatina muy alxuraan ndax alxuraan donc mooy liggéey bi nga xam ne mooy liggéey bi nga xam ne amul naatable ndax keroog maa ngi siyaare Serigne Cheikh soxna yu Mbacke di ñaan suñu borom guddal fanam loolu te wéral ko mooy xalifa Serigne Soxna keroog bisu kii bi sax xëy na xel damay fàttu waaye am na ci mention spéciale bu ñu ko ci war a defal ndax Serigne Soxna bu defee daara alxuraan yoo xam ne
ñaan bi loolu Touba mën naa ne ñëpp moo leen jàng ku ne boo fa jàngee ku fa jàngee moo la jàng Serigne Souhaïbou moom bàyyi fi sëñ Cheikh Amadou Mbacké mooy xalifa la nga xam ne foofu la tax Serigne Souhaïbou bu taxaw matale ko ba taxaw fu kawe jot ndax bañ demee ubbil nañu daara ji wan ñu madrasa ba nga xam ne fa lañ daan jàngale mu fa ñëw majalis bi boo fa demee da ngay defee ne bureau présidence daf ko yàqali def ko ba mu rafet mel na nga xam ne nii ku fa toog da ngay nekk à l'aise mën a jàng mën a gën a am xam-xam mu wan ñi fa nga xam ne fa lañ dalale si Modou Moustapha dalale fa suñu Fallou Ba fa lañ suñu Touba defalee nga xam ne barab boobu barab bi gën a kawe ci fu ñuy barkeeloo ak fu ñuy visité ci Touba te ñu bëri xam dañ war koo xam moo tax rek ma doon gën a tuddaat ko ci loolu waaye ñu ngi koy sax di sant rakkam sëñ Abdou Samad Mbacké di ne ku baax di koo xam ne ku lu baax ñor fii ma toog nii tey ñuy def émission bi keroog bi muy yónnee lamp yi nga xamante ne moom la fi jumaay kër ñu ngi fi ndaw li fi mu fekk may jàngal Alxuraan mu woo ma tase moom fii mu yëkkati boole moo fi gis ci ay lamp ci jumaay suñu faay moom suñu sama moom suñu sama ngir bëgg lu baax sëñ Bass Abdou Khadre du li mu yor porte parole bi rek ndax loolu da ko war waaye dafay bëgg lu baax mën a sonn ci lu baax ba fépp foo xamante ne taalu suñu tubaab fay gër-gër ma ngi jéem mu gën a bërëx gën a jàng gën a rafet ba tax na mu yabal suñu maam ñu koy nuyu di ñaan aw fan gudd ànd ak wér ndax suñu maam bu sam mi nga xam ne tey mooy imaamu jumaa bu Tuubaa di nit bu baax di ko yàlla baax di ko ñëpp xam di gërëm it sëriñ Jiiri mu sëriñ Xaadim ndax mooy wasiila bu sëriñ Jiiri moom sëriñ Modou Xaadim mi nga xam ne mooy principal initiateur sëriñ Jiiri moom sëriñ Salim tey mooy suñu wasiila ñun ñëpp ndax ñun sëriñ Salim mooy suñu sëriñ moo nu yar mu ñëw teew physiquement jëmmam ba noppi yëkkati teraanga def ci jënd lu war lu naan ñaari saar loo xam ne dañ ci ñëw ci gàmm ci ñëw ci ab leer mu def ko ngir màggale ko Alxuraan ak dara jaale ko Sëriñ Tuubaa ñu koy sant bu baax di ko gërëm di sant kenn ci njabootu Sëriñ Souhaïbou bu koo xam ne moom la Sëriñ Abdou Samad yabaloon kenn boole ko ak Cheikh Abou moom Sëriñ wax la ñoom ñaar ñu leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu seen taxawaay di rafetlu taxawaay boole kilifa bu fa teewoon muy sëñ Ebi bu Jóoba ak sëñ Amadou Saloum Dieng mi nga xam ne moom moo jëkk a def concours tari alxuraan ci Sénégal ci année 90 di ko sant bu baax macha allah kon sëñ Dame ni nga ko waxee sànq lu jëm ci wàllum lii di jaayante saar yi dinañ ci ñëw waaye dama bëgg rek bala ñu ci ñëw ñu teewlu ki nga xam si ni moom moo di Serigne Djily Abdou Khadre ñoom ci conférence de presse bi nga xamante ni amoon nañu ko ni ki gaaw fële ca daara yi ca Daaru Marnaan ci kër Serigne Touba ga foofu ñu teewlu Serigne Djily dellu soit ci plateau. sos yonent bi nga xam ne yow dafa Alxuraan la bu am ñetti pàcc xëy na ak sëñ Fallou dana ñu ci kanam gën a leer détail waaye damay tënk rek lii ñu yëkkati ngir lan li ñu yëg seen Touba ànd ko ak umma islamique weesu barkeel ci waxam yooyu ko waxoon ni defal ñu may liggéeyal te sax ci dafay seen aajo te faj aajo bi ci sax ci liggéey seen xel dama waxoon ni waxtaan xawaay yi dina daamu fi xidmati wa ëmb maanaam te contexte bi ñu toog dafa naa ne ak adduna bi ñu mel lépp loo xam ne mooy tax aajo bi fajoo bu fekkee bëgg nga nii mel ni Sëriñ Tuubaa ci ñoo nga xam ne njëriñam doomu aadama rek moo ko dox nga xam ne ñaanal la ba ñaanal nit yëpp bu ma nit waaye dafa ñaanal nit yëpp kooku ci jamono tool boo bëggee gën a nit ñi da nga leen di woo ci loo xam ne mooy liggéey bu tedd bi ndax liggéey bu tedd bi assurance da ja nekk faju tàkk da ja nekk ma war a musul tey di woo nit ñi ci ñu ànd def ko waaye parce que biir ba ak yéene mooy nag liggéey Cheikh Khadim ngir mën a am gërëm ak bay bàyyi yëpp di defal ko def am. ni ngeen déggee waxtaan wu am solo woo nga xam ne Serigne Abdou Khadre ñoom def na ko ci conférence presse bi waaye sëñ Dame ba tey ndax loolu dafa am solo bu baax mu jëm ci wàllum 114 murid yi peut-être dinañu ñu gën a yaatoo waaye juste rek bala ñu ci ñëw tamit aussi ñu déglu ki nga xamante ne moom moo di Serigne Moustapha Gueye bi nga xamante ne moo yor lu jëm ci wàllum Serigne Moustapha Gueye bi nga xamante ne moo yor lu jëm ci wàllum naka ngay fexe ba posé wu candidat ci biir Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba ñu déglu Serigne Moustapha Gueye.
waaw sëriñ Dame kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom moo di 114 murid yi nga xamante ni moom la Grand Prix si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul soxla lan nga ñuy leeralee li nga xamante ni moom moo di 114 murid mu nekk benn plan d'action bu bees boo xamante ni daanaka ni ki démb la waat ci biir organisation. waaw loolu kii maan la ko ci feeñaat ndax saa booy liggéey dara da ngay am plan d'action am stratégie boo koy doxalee. nu murid nag ku ne xam ne suñu stratégie weesu Sëriñ Tuubaa moom la ñuy defee lépp lu ñu xalaat bëgg mu jëm kanam. ci sëriñ bi rek lañ koy misaal. moo tudd sëriñ bi lañ koy boole jaxase ñu mel na war a mel. mooy bismillaahi bi yan mu waaye sëriñ ji moo génnee xalaat boobu comme ni ñu ko baaxoon defee ndax macha allah ku yàlla rafetal xalaatam la te di xalaat bu baax. sëriñ ji ak xarit ñi démb dafa ma wax ne day jàng ci fajar bi ba yàgg rek mel ne mbir mi dafa wàcc noonu mu xalaat ne kat comme alxuraan la ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa la ñuy liggéey te di ko liggéeyal ci alxuraan lan moo war a mën a tax duñ wut ay murid yu jaayante ndax saa bu ñu wootee mbir am na ñuy jaayante ñoo xam ne ñoom dañ naan maa jaayante nangam ñu koy ëppalante mu mel ne li ñuy wax vente aux enchères loolu la ko def. lu demee ni Touba Ca Kanam ak ñii di jaay naan joxe naa 10 millions ñii joxe naa 50 ñii joxe naa 100 millions université ñii joxe naa 1000 francs ñii joxe naa loolu ndax dañ koo tënkoon ci 1000 francs waaye am na ci dégg ba dégg ko joxe 250 millions ndax xam nañ ne 1000 francs xaj na rëy loolu waaye ku ñëpp defee am liñ bëgg tey benn murid bu tële 1000 francs fi ne mën naa am ñu ko ci kaw suuf waaye prix bi noonu la demee tey kenn ku tële joxe ci ab junni amut wala ñaar doonte sax date ko foofu waaye mu jëlati saari alxuraan yi dafa bëgg murid bu nekk mu soxla 114 li jàll maanaam ay góor yàlla wala ay murid ci misaal xam ne ay murid la ñu doon ñoo xam ne moo xam ñu ay góor moo xam ñu ay jigéen wala murid rek am na leen ñoo xam ne dañoo bëgg jaayante kenn ku nekk ne ma jaayante naa ñaari saar sàngam wala benn saar wala ba nangami saar maa ko fas yéene terale alxuraan ci bu bis ba ñu tënk ko nag ci juróom-benn fukki nga xam ne tolloog somme bi nga xam ne si ñu war moom jëkk joxe xam ne moom moo tëboon joxe somme boobu waaye xool ko yàlla barkeel donc sa njiit inspiré wu ci xalaat ne bu jëlee murid bu ne bu joxe woon tey ji di jaayante benn saar amoon tey ci misaal téeméeri murid ak juróom ak fukk ak ñeent prix bi macha allah day mel na war a rawatina li ne ci taalibe yi ci ak bëgg lislaam ak bëgg sëriñ bi ak bëgg alxuraan xëy loolu stratégie la bu gaaw ci defar laalewul nag dara ak ku am sa junni dama cee bëgg ñu dugalaale ma ak sa ñaari junni loo man rek nga dugal ci te xam ne lu jëm ci teral alxuraan la ak dara jaale ko sëriñ Tuubaa mi nga xam ne dañ ne raayaw lañ bëgg a defal sëriñ Tuubaa muy premier prix te sëriñ Tuubaa prix war raayaw war ta yem wenn raay jaar ba tax na bépp muy dox yaa ngi dégg wax ji nañ ci participer doon si ñaar fukki dërëm nga ci def sax bul ko xeeb ndax mel na ne raayal nga sëriñ Tuubaa loolu rek lañ koy jàppee ndax lii wutuñ ci alal wutuñ ci ak ñu xam wutuñ ci leneen liñ ciy wut rek mooy sëriñ Tuubaa dafa meloon ci alxuraan noo xam ne di léppam ndax moom la tuddee boo dégg man yaa kitaabal karim anta habibi wa xalili wa xam la kuntu tabibi ak naan awrasani llaahu kitaaballahi wa jumlatul kutubi bismillahi ak naan tanzil kitaab wala hadis wal adab la alxuraan mooy sama lépp ginnaaw alxuraan nag mooy léppam ñu ne fas yéene nañoo teral gone goo xam ne dafa tari alxuraan ci anam bu gën a rafet Sëriñ Tuubaa bëggee woon ko noonu te teraanga ñu tuddee ko Sëriñ Tuubaa loolu jar na bu nekk jóg def ci sa alal def ci wala sa xalaat wala sa loxo ñu ngi ciy woo ñëpp daal bàyyi ko ci kon ci tënk 114 murid yi dafa dëppoo ak 114 zaar yi nga xam ne si nii suuraat yi nga xam ñoo nekk ci alxuraan buñ amee lu toll ñaar fukki murid ak téeméeri murid ak ñeent ak fukk ak ñeent mu dëppoo li nga xamante ni mooy somme bi Grand Prix Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul soxla ngir mën a dérouler li nga xamante ni mooy le Grand Prix Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul loolu boo ko tënkee boole ko day nekk 34 millions lépp mi nga daje ci 4 dafa mel ni boo xoolee parce que 114 34 léegi est-ce que kéemaan amu ci parce que boo xoolee ni Sëriñ Tuubaa bi ko ci ndar numéro 4 la tombé noonu. waaw xam nga mbirum Sëriñ Tuubaa sëñ Maodo lépp loo ci laal kiimaan lay toll ndax suñu borom moo tollee na moom mbiram léppam day kiimaan Sëriñ Tuubaa du xel mu xóot du njàng wu rëy kiimaan yàlla coobare suñu borom la ndax boo ko xoolee ci njàng am ci jafe-jafe boo ko xoolee ci xel mu xóot am ci jafe-jafe mais sëñ Dame est-ce que mbirum 4 tamit amul lu ko léegi sëriñ bi parce que boo xoolee jumaa Tuubaa 4 ñeenti zoro la doonoon avant ñu koy def juróom-ñaar waaw xaj na loolu am na ñoo xam ne dañ ma gën a spécialisé wu ci yu mel ni bi noonu waaye daal li nga xam ne xamal naa ko sama bopp d'une manière générale mbiram lépp
kiimaanu suñu borom. Cheikh si wax nañu Cheikh Sidé Ba waxuma si Cheikh Sadou Nabi ba mu koy tàgg ba ne ko kiimaan nga ci kiimaan yàlla yi mu ne ko nag yaa ngi doog a tàgg wax Sadou kon nag man daal jàpp naa ne kiimaan la mu nekk lu am solo kon sax ci mbiru sëriñ ak alquran boobu la ñu ñëw ci suñu reportage bi ci tege ndaxte sëriñ Moustapha Diakhaté mu Saxum Touba moom la ñu àndal ci bayit yi nga xam ne si moom la sëriñ Touba jagleel lii di alquran ni ñu koy defee nag journal bu nekk dinañ jël wenn bayit sëriñ Moustapha Diakhaté tekkil ñu ko leeral taalibe li nga xam ne si moom moo di li sëriñ bi gisee alquran ak li nga xam ne si moom lay at yu métti yi mu ko tege ñu teewal sëriñ Moustapha Diakhaté. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki talibé yi mbokki jullit yi nuy dellu si rek fas yéene tàmbali incha allahu rabbi ci doxuk lajna al munadama li musabaqat jaisati Cheikh Ahmad Bamba xaadimu rasul al quran al karim al alamiya grand prix Cheikh Ahmadou Bamba international pour le Coran. mu am yéene nag ci li sëriñ bi tudd ci alxuraan lépp wax naa ko keroog mu ne suta xam nu mu toll diggam ak alxuraan it kenn mënu ko lijjanti bi xam fi ñu egg fépp waaye kon nu fas yéene rek di ànd ak yéen ci daara ji di Kër Niang TV ginnaaw buñ ko sàkkoo nu am ci mbégte lool di ci ànd ak ñoom ci saasu waxtu journal bi jotee indi wenn bayit bu ko mënee ëpp ko waaye benn bayit lañ wax kon nag tey li ñuy tàmbalee ndax nu xaw a bett lool mooy bayit wi daal la ñuy indi mooy fi Cheikhul Khadim di waxe naan kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa oxra min al kurbi. Sëriñ Tuubaa fii dafa wax ni téere bi yàlla bi kitaabun bihi narju boobu téere ban la mooy alquranu karim nee na ci téere boobu dong lan yaakaare mucc ci jafe-jafe adduna ak yu àllaaxira benn téere boobu dong ci lañ ko yaakaare muy bayit woo xam ni ñu yàgg nañ ko dégg lool waaye sëriñ bi leeral na ko kitaabun bihi narju minallahi yàlla day sunu mucc teeg ëllëg ak génn ci jafe-jafe yëpp yuy àdduna ak àllaaxira noo ngi koy yaakaari ci sa téere bi yërmande joo xam ni dana wàcc ci umma al islam yëpp muy kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al kurbi. noo ngi ñaan noo ngi xam le ni waaw ci la ñuy yaakaar yërmande yàlla nag bu xasee dugg dara desul yërmande ji moom bu xasee dugg rek dara desul yàlla fu mu yërëm sa lépp baax na noo ngi yaakaar nag ci téere bi la ñu yaakaar yërmande yàlla maanaam ci alxuraan la ñu yaakaare amee yërmande yàlla ci jàng ko ci jàngale ko ci jëfe li mu wax ba mën a daje ngërmal yàlla ci jàng ko ci jàngale ko ci sàmm ko ci wottu ko tey jëfe li téere bi wax loolu ku ko def di nga dajeeg mucc teeg ëllëg dunya wa uxra jafe-jafe yi adduna yëpp da nga ciy mucc waaye fee itam boo demee doo fa may jafe-jafe kon ngeen jégal nu jàmp na lool rek waaye nu jox leen loolu incha allahu rabbi ba bii di ñëw. jërëjëf kon Serigne Moustapha Diakhaté kon Serigne Dame xam naa rek dañuy nekk ci laaj bu mujj bi par rapport ak li nga xam ne moom moo di prochaine étape bi nga xam ne moom la Grand Prix Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jëm prochaine étape bi bokk na ci inscription yi déjà commencé na peut-être danañ ci ñëw ci lu mu gën a yaatu beneen jour ci beneen jotaayu xibaar mais yu ndaw yu ñu ci mën a jàpp rek. waaw xam naa ne prochaine étape bu dee ci cadre communication foofu laay gën a mën a spécialisé ndax dañ ko def ay lijaan la ay laaj ay commission kenn ku nekk am commission boo xam ne moom lañ la dénk man nag commission ihlam lañ ma jox communication boo demee suñu Moustapha Gaye suñu Fallou Seck kenn ku ci nekk ma nga commission ñi lañ la tax kim lañ jot et cetera kenn ku daana mën a wax moom bu jógee fu mu jëm ñu daal buñ jógee ñi ngi jëm ci gën a tasaare projet gën koo jaay projet bi siiwal ko ba fu mu ab taalib wala ab jullit mën nekk ci àddina xam ne yëkkati nañ loo xam ne ni su ko yëkkati te ñu ngi ko yëkkati jëme ko ci alxuraan karim jëme ko ci jëme ko tedd ñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ba sawarloo ci jullit yi ak jullit yi bañ ñëw fas yéene ko ci teew mu dee doonga daara yi ñu yëg ko góorgóorlu ci njàng
xam ne premier prix si am ba xam ne ku ko gañe da nga am tàgg wudul fay ba at mi tukki gañe prix ci alxuraan rek aw tàgg wudul fay rawatina sëriñ boo xam ne sëriñ Tuubaa lañ ko tuddee ndax yéen saa sallam daana wax ne alxuraan yéen ñi nga xam ne yéen a mën alxuraan yéenay waa kër yàlla waxoon ne alxuraan ki gën ci nit ñi mooy ki jàng ba noppi di ko jàngale yooyu yëpp dafa doon yoo xam ne bu ñu doon toog di ko wax bari na bari yoo xam ne tey bu ñu gën a dem di gën a sulli moo tax lu mel ni am solo ndax day tax ñu gën a génnee luy gën a sawarloo nit ñi ci loolu ndax xam nga fi monde bi toll tey ñu ngi toll ci mondialisation ba ñuy jël ay yëf di ko dugal ci suñu xale yi ba yaa ngi dégg ñuy wax ay borom ñaari tur ak yooyu loolu buñ concentré ci ñu fi mën bàyyi dootuñ ko tax sax ndax doon na yoo xam ne jikko yu suufee la yoo xam ne civilisation occidentale ñun civilisation bi ñu jot moo gën ndax civilisation jikko moo gën civilisation matériel ndax matériel c'est périssable boo jëloon tey oto bu jël 10 millions balaa déwén dootu jarati 30 millions kon loolu amul solo te boo amee jikko ju rafet looy gën a kaw jikko ci nit ñi tàggali ndax boo déggee suñu borom naan laqad xalaqnal insaana fii ahsani taqwiim ahsani taqwiim loolu jikko moom mooy yor maintenance di ko ndax juddu du lu ñuy fàggu nit waaye jikko borom a koy teel ko jikko waaye juddu dañ koy fàggu nit waaye jikko yaa koy sax téel ko sa bopp moo tax comme fikir bi seen jëli indi macha allah am solo ñëw ci waxtaan na ñëw fi mu doon moo tax ñu bëgg yéen ñëpp ngeen jàpp ci fas yéene jeunesse bi góorgóorlu ci ba maa ngi ci waxtaan ak yow léegi bëri ngeen ba li nga dégg fan yi ci football bi nga dégg waa dëkk bi di yuuxu waa Touba bi nga ñaanee loolu sagalu dëkk bi la koy sagal mooy ku dégg xasida wala alxuraan daw teewee ji ko wala nga di jàng waaye yu mel noonu nga xam ne moo taxoon sëriñ bi daw ba ñëw dara fii fas yéene daw àdduna ak li ci wax loxoy waa àdduna kon ngàlla ñun ñi nga xam ne dañoo bàyyi suñu lépp ñu fekk si nañ jar suñu njaboot bi boobu ëllëg yi yu mel noonu ci am ndax ba dëkk bi dañ ko bañ ba dañ koy tere sax pour te loolu baaxul sax ci ñoo koy def ndax mën naa tax am ma xolam tàng booy laa dëkk bi merci ba ñaan yàlla ñooñu ko doon def ba duñ ci am kon yooyu yëpp lu jar a éviter la lu jar a waxtaan la man nit ñi jar seen njaboot ba lépp lu jëm ci yàlla ngeen si bu ko fi kenn célébré bu ko fi kenn savouré macha allah rafetul te tegewul fan jërëjëf sëñ Dame mu mel ni waxtaan wi am na solo trop ndaxte li nga tëjee nii sax nekk na loo xam ne bokk na ci li tax a ju gratuit si Ahmadou Bamba ndax delloo nit ñi ci alxuraan rek pour ñu tënk ci loolu rek dafa doy sax askan nag boo ci defee ay prix ak ci neexalaatee xam naa dinañ ci ñëwaat ni mu gën a yaatu beneen yoon mbokk yi ànd ak ñun ci xibaar yooyu jagleel le grand prix international si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul fii leen ci yam ak yéen ñu leen jox daje ba dig daje beneen yoon incha allah rabbi ci Kër TV ak ci mboolem partenaire ay grand prix si Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jërë ngeen. bismillahi rahmani rahim alif lam mim dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. هنالك دعا زكرياء ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء.